tey ñu ngi sant yàlla bu baax a baax bi ñu ñëwee tey di defaat li nga xamante ni moom mooy visite de chantier bi visite de chantier bi nga xamante ni mooy centre commercial Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nga xam ni depuis 2018 la ñu commencé woon li nga xamante ni mooy liggéey bi. tey yàlla dimbali nu aussi bi ñu amee assiette bi ñu woo entreprise bu mel ni Mokhtar Construction nga xamante ni président mi ngi nii Mokhtar Diagne ñu koy gërëm bu baax a baax au nom du conseil municipal ak au nom de tous les habitants toute la population de Yeumbeul Sud. li ci gën a am solo aussi mooy partenariat public privé la. la première fois ñuy gis commune di def ci partenariat public privé. moom la Ablaye Wade réalisé woon li nga xam ni mooy autoroute à péage. ñoo indi sunu assiette mu nekk Yeumbeul ñu délibéré ko au nom de la mairie. jox ko mu dem wuti ay financement ñëw tabax li nga xamante ni mooy centre commercial bi su paree ñu am ci centre secondaire état civil pour waa Jidda Buun nga xam ni seen i doom buñ musaana juddu dañ leen di dem di déclarer ji Mbaaw wala ñu déclarer ji leen Kër Massar wala ñu déclarer ji leen Yeumbeul Nord léegi jaratu ñuy ñëw ba Thierno Ndiaye ci mairie bi di déclarer seen i doom fii dana am centre secondaire état civil danañ ci am jàkka joo xam ni déjà presque pare na gis ngeen ko danañ ci am ay toilettes privées 18 toilettes góor ak yu jigéen danañ ci am aussi benn restaurant bu moderne danañ ci am aussi loo xamante ni moom mooy bureau directeur bi nga xamante ni moo war a gérer centre commercial bi et buñ ci paree aussi téeméeri cantine ak juróom-benn la juróom-benn fukki cantines yi ak juróom-benn comme la ñu délibéré woon Mokhtar Construction daf koy commercialiser ñaar fukki cantines yi nga xamante ni moo ci des maire Yeumbeul Sud ku ne xam na ni dafa néewoon doole ci wàllu budget loolu moo tax kenn du ko jaay ak lu mënti am donc loolu dañ koy loué di ko dugal ci li nga xamante ni mooy budget maire bi ngir loolu ñu ñàkk ci ay marché lii ñuy am ci centre commercial bi mën koo combler donc loolu mu nekk loo xamante ni lu am solo la boo ko xoolee ci vraiment ci banlieue bi mu ngi soog a am tey lu mucce ay bi nii lu rafetee nii ndax centre commercial bu ñuy dem ba ciy def ay staff ak ay nu mu tuddati commodité yi ci war caméra de surveillance yi nga xamante ni ki koy surveiller jour et nuit mi ngi toog di xool en terme de sécurité jàpp naa ni néew na ñuy gis centre commercial bu mel noonu tey li neexal li taaral li nga xamante ni mooy visite de chantier bi buñ fi daan ñëw daawul demee nii mais tey dañoo ñëw nit ñi génn parce que gis nañu ni la ñu leen waxoon 2018 tey mu ngi nii di waaj a nekk ndax yàlla dafa dogal aussi Yeumbeul Sud bokk ci ñetti communes yi gën a néew doole ci fukki commune ak juróom-benn yi nekk ci département de Pikine waaye li ñuy wax rek wàllu bilan wàllu infrastructure ñeewuñu ci sunu benn moroomu maire bu nekk fii ci banlieue bi wala ci département de Pikine yàlla dogal na la ñu waroon def ci éducation ku ne gis na la ñu def ci collège Imam Mouhamadou Sakhir Gaye ak la ñu def ci yenn école élémentaire yi wàllu santé ku ne gis na hôpital Pakoti bi wàllu place publique yi deuxième niveau mairie bi bibliothèque bi stade bi nga xamante ni ñu ngi ko war a commencer ak tey lii nga xam ni bijou la ñu jot a def ci ay infrastructure boo leen dajale ci wàllu koppar lii mën na méngoog ñoom wala mu ëpp leen di gërëm aussi ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw ñëpp Serigne Cheikh Gallo maa ngi koy nuyu bu baax di ko gërëm di gërëm bureau municipal bi maa ngi gis Papa Ndiaye ñëw na sama premier adjoint Marème Sylla aussi sama deuxième adjoint ak conseillers municipaux yi nga xamante ni ñoo fi nekk ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy jàppale ci wàllu liggéey bi yëpp en tout cas kontaan nañ trop di remercier ñëpp di leen jox rendez-vous incha allah prochainement pour inauguration bi incha allah.